Okay.
Masalah, paling dulu dia canggih sama anak majalah. Canggih.
Nyakass, you want to jump on the left on the bottom? I'm not going to go to the market. Huh? I'm not going to go to the market. Oh. But you're not going to go to the market. I want to go feel it. Yes? Nyakass. Nyakass. Papa. Okay. Why feel warm, sink it, because sooner than later, my mom will come. He won't feel warm. Well, we'll have to put on 2 months. Do you know, she can't get there. Come on, they can't even move. I'm going to go. Ko joge hamro ko tena yow suma jega goor gi yena bokal day ak bay wa lu di ba despite everything lo hamne jarna senegal day yam nya way bokabi dara mu ko gi wa si dara ku daw sa yaram mu moy taw mom si yaram wa ñe pena nge yarana def na sen waju ni jobotou lu baax yeen ñaar fa sen dafa bu jige te ñun nak tay ñu ci jafé jafé bu re maga en amuñ fénen fu ñoy dal ñu dëk ñu dal ci waat fu jogé mom Nyakass fu ñéko borom kër bi daf ñu notice 6 months back when you joined this. Why still you go on and get with me? Gotcha, Tien and you put me down to what a new jackal of Akio. Put one on it. Oh, no, they don't be. Man, more on now on the yaga, kill the bunkodon, bunkodon jay. So my dead moon. Because I'm telling you, I'm going to have it. Ñu ngi neul suma bagage ken ko yo ken ka mina bagage wa fi gi comme doguma la rek way comme mu la ko wé rek am nga suma rakala ñu ñoo bokk ndé ak bay waye Nyakass dafa nek ki nga xamné ni mom dafa digal ko tax du diga waxi nit ori gaay ni ko rewé ñu né waxi mag dafa fanan dafa goudi ala waye du fanan ala comme ori mag ni ko rewé soko sello Nyakass waxalon nako man ko rek buñ jaay kër bi waye waxna ba sona te man dama xam na lay suñu alali papa la ñu ma ci amé cadeau mo dama ma ci amé cadeau Nyakass mo mom dal mo dafa mixone dal nañ jaay kër bi fokk ñu jaay kër bi waxna ba sona on a pay koñ bi ñoo nañ togal nañu wax nañ ñaan nañ def nañ lu nekka Nyakass mom nangu do jël waxi mag yi mo mom dal kër bi fokk ñu jaay ko rek man ko bismillah so man tam amon na tuti xaliss ma sene comme ni kër bi bala ñu ko dem diko jaay jamburi man ma jëna ko mo gën bala jamburi diko jëna ma waxa mom ñu wax ci price ñu jaay ma kër bi ma jëna kër bi ma ko de xaliss bi kaas ma jox ko mu dem li la gisoon demba way mon fu mo doon sentu mo sentu fofu non legi yow legi xolal ma li ba pare ñu la woné comme ni nit ki yow amulo fenn lulu ci sa mbokk parce que nous meti ak fo mo di duga ak lo mo di def fo nga ñëwaat ci sa mbokk because mom rek amuna dawale yi remandé bu wunu parce que yena boko dérëb té sa dérëb do ko sax waaw man nak diga kër bi jaay nañ mako way bes ni gi tay man mom ba tay mom lek na xaliss bi xëñ na xaliss bi jeex na way bes ni gi tay man mom ñoo boko kër bi lu passé mom passé na rek dañu gaspar rek sul ko
Dance a song tour.